waaw asalaamaaleykum suñu Xaadir dafa mel laaj bi leerut ci man de xam naa ba mooy gën a leeral incha allah aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk daree fatwa groupe 1 ak 2 ñu ngi leen di nuyu leen ziara bu baax mbokk mi Serigne Mawa Diagne sa laaj bi mooy ndax dagan na ci ab julit mu sarax ab yéefar waaw dagan na kay bu fekkee nekkul yéefar bu xeex ak lislaam bu fekkee nekkul yéefar boo xam ne day xeex lislaam liy mazhab mi mooy dagan na loolu it mazhab yu bare bari tànn nañ ko ci lenn Shafii yoon yi ak lenn ci Ahnaaf yi tànn nañ ko ndax xadiisu Aïcha radiyallahu anha dafa am benn bis benn yahudiya bu jigéen am lum ko laaj mu jox ko mun ko yàlla na la yàlla musal ci mbugalum bàmmeel Aïcha daal di xaw a mel ni ku mer bi yonent bi sallam gisee loolu lam ko wax mooy innahu uxiya ilayya annakum tuftanuuna fi quburikum waaw mbugalum bàmmeel lu am la ndax wax yu nañ ma ko ni yéen jullit yi wala boog yéen nit ñi dañ leen fitnaal ci seen bàmmeel mazhab mi ñu istidlaal ci xadis boobu daan ni bu fekkoon sarax ab yahudiya wala koo xam te ni bokku leen diine dafa xaraam yonent bi alayhi salaam dana ko leeral Aïcha ci xadis bi waaye da cee noppi te yonent bi alayhi salaam dëgg ci moom mu noppi ci lu mu war a leeral ci diine ji nekk noonu it borom bi subhanahu wa taala wax ni yàlla terewu leen ñi nga xam te ni xeex ñoo yéen ci diine te génnewuñ leen seeni kër yàlla terewu leen ngeen rafetal jëm ci ñoom laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin ngeen rafetal jëm ci ñoom saraxe ci rafetal jëm ci ñoom la bokk kon bépp sarax boo xam du sarax bu war lu mel ni azaka la wér ci waxi borom xam mooy manees na ko jox ab yéefar tamit allahuma nag ñu xam ni sarax nit ñu baax ñi moo gën a yell moo gën a baax booy saraxe moom la ca gën dëgg-dëgg mooy jox ko ahlu salaax nit ñu ragal yàlla ñu baax ña ndax ñu def ko ci loo xam te ni moo gën def ko ci loo xam te ni moo gën waaye nag boo saraxoon ko ba ni dara néew ca ndax am na asar boo xam sax na ni am na ko sarax ab sàcc ak ku woomal ak am njaalokat lañ ko taxliile mooy njaalokat ba mën naa tax mu bàyyi njaaloo sàcc ba mën naa tax mu bàyyi sàcc ku woomal ka mën naa tax kat mu xalaat ni ndekete warees naa joxe ba tax mu joxe ci alalam joojee kon mbir mu nekk rek day nekk ci contexte bi ko waral waaye ala kulli xaal sarax ab yéefar la wér mooy dara nekku ci mazhab mi wallahu taala a'lamu bis-sawab bismillahi rahmaani rahim Serigne Bachir Diop ñu ngi lay nuyu baax la ziar kañ la waxtu fajar di araama julli bu fekkee waxtu fajar liñ jublu mooy ñaari rakk yi nga xam te ni moom la ñuy naafila avant ñu julli fajar muy raxibatayil fajar raxiba yooyu ñaari rakkay xiyamteef yooyu nga xam te ni yonent bi alayhi salaam sunna ci moom mooy daan na ko jullee ci biir këram bu duggee ci jàkka ji daal di julli waxtu yi nga xam te ne mooy farata ji ñu bari dañ koy jaawale nag ñaari waxtu yooyu waaye ñaari rakk yu njëkk yi nga xam te ni bu dee ci mazhab mi li gën a wér mooy faatiha lañ ciy jàng loolu mooy ñaari rakkay fajar waaye bokkut ak julli fajar ñaari rakkay fajar mooy ñaari rakk yi jiitu fajar julli fajar nag mooy farata ji bu dee julli farata ji moom amul benn waxtu mu araam waxtu yëpp mën nañ ko julli ndax julli farata moom su fekkee nit ki da ko fàtte mbaa mu nelaw ca ba waxtu woo weesu saa yu ko fàttalikoo rek day war ci moom mu julli waxtu woowa comme ni mu sax ci xadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ko defee kon bu fekkee ñaari rakk yi nga xam te mooy naafila yi nag la naafila moom gum ci mën a doon rek dafa am waxtu yuñ ko sib am waxtu yoo xam ne daf koo xaraam bokk na ci waxtu yi mu xaraam mooy su jant bi commencé fenk ba keroog muy jóg lu tolloo ko xeej xayda romb waxtu woowu ñuy wax sunrise nga xam ci la jant bi di génn waxtu woowu day araam ci ab jullit mu naafila ci moo xam ñaari rakk yi jiitu fajar la
moo xam gay naafila gu ma doon lu mel ni julli yoor yoor wala ñaar rakk yi nga xam te ni boo toogee ba jant bi fenk ba pare nga war a naafila yooyu yëpp julli naafila yooyu yëpp dafa xaraam ci ab jullit mu julli ko jamono yi nga xam te ni ci la jant bi di génn su génnee ba pare nag bu taxawul tollu xeej nag su boobaa dagan na ngay naafila ci mooy sunrise bi rek saa yu sunrise jàllee muy jant bi fenk ba pare moom leer la ni fenk naa pare su boobaa dagan na mboolem naafila goo xam ne dafa xaraamoon dagan na ci ab jullit mën ko julli jamono yooyu wallahu taala a'lam bis-sawab bismillahi rahmaani rahim waa kay sëriñ Xaadim Njaay ñu leen nuyu bu baax sa laaj bi mooy immigration clandestin bi muy tukki yi nga xam te ni xale yi ñu ngi koy tukki ci gaal yi di dem Europe tey jàkkaarloog faatu jàkkaarloogu leer nañ ndax luy atteb lislaam ci loolu atteb lislaam ci loolu mooy dafa xaraam li tax mu xaraam mooy bi ci njëkk mooy tooñ la ndax yaa ngi dugg ci réewum jàmbur moo xam te ni joxuñ la ndigalul nga dugg ci ñaareel mooy tooñ sa bopp la ndax mën nga caa jóge jële ca lortaange joo xam te ni faatu ñu ñàkk laa gis mën na caa am faatu rek mën na caa am waaye faatu sa néew làqu tamit mën na caa am kon dafa xaraam ndax lépp loo xam te ni day jël bakkanu doomu aadama ci lu yoon woo xam sharia daganal na ko muy ñetti yoon yi ñu xamoon muy ku sangawu ba pare njaaloo ak ku bàyyi diineem taqali ko mbooloo mi ak koo xam dafa rey bakkan ñooñu rek la dagan ci lislaam ñu rey leen kon képp koo xam yaa ngi jëm ci loolee xamal ni lu xaraam la ndax day indi faatu bakkan ci lu du yoonu lislaam daganal amma bu fekkee nag ñuy lay naan darura la wala ngànt la loolu du aw lay ndax darura ci lislaam mooy loo xam te ni nit ki bu ko defut mën naa ñàkk bakkanam wala ab cëram maanaam bu toogee Sénégal gi mën naa ñàkk lum dunde ba bakkanam mën caa faat wala ab cëram mën caa manqué loola mooy ngànt ci lislaam te ngànt loola ci lislaam sax lañ ca wax mooy su boobaa mën ngaa jëfandikoo la xaraam ci kem lu tolloog la la mën a taxawal ci misaal bu fekkoon nit ki dafa xiif ba amul lum lekk dagan na ci lislaam mu lekk lu xaraam lu mel ni medd wala yàpp mbaam wala yu mel noonu bu fekkee moom rek fa nekk mën na caa mus ba dëgërlu goo xam te nii bakkanam dana mën a taxaw su loola xasee wees sax day araam mu kon na cay mus waaye amul fenn ci lislaam fu ñu wax ni nit ki kat bu fekkee toog na cim réewam te dund ga neex ko sañ naa génn doonte faat da ko cay dab dafa xaraam ci lislaam kon xanaa kay li ñuy werante mooy ndax xaru la wala du xaru ala kulli xaal mënee su koo tudde xaru ndax ni ñuy définir xaru ci lislaam mooy koo xam te ni dangaa am yéene jeexal sa dund ci faat sa bakkan loolu mooy xaru ci lislaam kii jóg tukki nag jógul woon ngir jéem a faat bakkanam waaye dafa jógoon ngir xëy na wut yoonu dundin yoon woowu muy wut nag ngir dund yoon woowu mooy yoon wa xaraam soreewut ak koo xam te ni dangaa jóg di jëfandikoo riba wala ngay jóg di agressé nit ngir am alal benn rek lay doon boobaa ndax dangaa jóg di wuti ci yoon woo xam te ni yoon wu lislaam xaraamal la ndax yoon la woo xam mën naa faat bakkan te amoo ngànt loo xam te ni mën naa tax nga dem ca loolu mooy li wér su ko defee nag kon amma li jëm ci discours Serigne Bassirou Abdoul Khadir bi nga xam te ni mooy discours xalifa général des mourides te mu wax ca kaddu xaru ñun de bu xalifa général des mourides xasee wax dootuñ jógati di wax naan lii la wala lee la dañuy jàpp rek ni la mu wax mooy lu baax ndax yow mu simple mii rek léeg-léeg ngay wax ak nit naan ko yow de xanaa da ngay xaru rek wala nit seet si la heure boo xam te ni xëy na heure crime la ngeen ko waaye xanaa da nga doon xaru yow de da ngay xaru waxin woowu rek la ngir delloo si nit ñi ngir ñu bàyyi caaxaan yi ñu nekk rek waaye nekkut loo xam te ni waree sa jamono indi wax ju bëree bëree bëri moom agsi fi mu agsi tey wallahu taala a'lam bis-sawab. waaw kay sëriñ Abdou Khadir ñu ngi lay nuyu bu baax a baax salaat bi mooy ñaar ñoo xam te ni am nañ ak mbokk ci war a doon lente buñ faatoondoo ci lu mel ni ñu faatu ci accident wala ñu faatu ci ak mabbu wala ñu faatu ci lap wala ñu faatu ci ak lakk wala mbas
wala avion comme ni muy xewee léeg-léeg wala yaasu billah loolu la borom matnu rahbiya di wax naan wa in yamut qawmun bi hadmin aw garaq aw xaadisin amma aljamica kalxaraq walam yakun yuclamu xaalu saabiqi fala tuwarris zaahiqan min zaahiqi wa uddahum ka annahum ajaanibu fa hakada alqawlu sadidu saibu. nee na bu boobaa borom matnu rahbiya nee na bu boobaa jàppe leen ñu mel ni ay jàmbur duñ dondante maanaam mooy bu fekkee xamuñ kan moo njëkk a faatu buñ xasee xam ki njëkk a faatu moom ki mujjee faatu moo koy dond waaye bu fekkee xamuñ kan moo njëkk a faatu moom ak ku mujjee faatu su boobaa nee na jàppe leen comme ay jàmbur wa uddahum ka annahum ajaanibu fa hakada al qawlu sadidu saibu nee jàppe leen ñu mel ni ay jàmbur nee loolu mooy wax ju wér ji duñ dondante te loola mazhab mi mazhabul sadal malikiya noonu lañ ko gisee même ahnaaf yi ak shafi'iyun yi ànd nañ ci ak ñoom mooy ni duñ dondante bu fekkee xamuñ ku mujjee faatu buñ xasee xam ku mujjee faatu nag problème amatut waaye buñ ko xamuñ moom la wér mooy duñ dondante am nañu wax nag duñ dondante waaye li wér mooy duñ dondante wallahu taala a'lam bis-sawab. bismillahi rahmaani rahim waa kay sëriñ bi ñaan ñu ngi lay nuyu bu baax la ziar sa laaj bi mooy ñaan gi ñu ñaanal ab néew ci kàbbari julli yi maanaam kàbbaru ñetteel gi ndax ñaan googu force rek dañ ko war a waxe ni ko téere yi indee bu dee xale bu dee mag bu dee jigéen bu dee góor bu dee mbooloo wala rek noo ko waxee baax na ala kulli xaal la gën mooy siixa bi nga xam te ni moom la téere yi indi muy nosin woowa moo ca gën waaye nekkul lu war loo xam boo ko defut rek jullee néew gi baaxut julli néew bi moom li ñu soxla foofu rek mooy nga ñaanal ko ak njéggal boo mënee jëfandikoo nag siixa booba mooy li gën soo ko mënul nag nga xool rek bu dee góor la nga ñaanal ko foo war a waxee damir bi nga def ko damiru góor bu dee jigéen la nga def ko damiru jigéen maanaam li ngay jëfandikoo ci wax ji loolu amut ci wolof moom yàlla nañ ko jéggal moom mu jigéen mi yàlla nañ ko jéggal moom mu góor mi ci misaal amut ci wolof ci arab rek la am moo tax ñu koy soppi ci waxinu ci arab bu dee mbooloo nag yàlla na nga leen jéggal bu dee mbooloo yàlla na nga leen jéggal bu dee mbooloo mu jigéen nag ci arab day soppiku bu dee mbooloo mu góor soppiku bu dee kenn ku góor soppiku bu dee kenn ku jigéen soppiku ci arab moo tax booy jëfandikoo ñaan googa moom faaw rek da ngay jëfandikoo baat yi nga xam te nii moom la ñaan nga indi moo ci gën bu fekkee nag mënoo ñaan googa ko mën a ñaanal rek bu dee góor ak jigéen yëpp ñoo bokk ñu ñaane ci wolof bu dee mbooloo nag ci wolof dina soppi ko moom su boobaa nga jëfandikoo yàlla na nga leen jégal ñoom ñëpp loolu mooy mbir waaye nag ñaan gi joxewut yàlla na ci bépp jullit mu jéem koo jàng jéem koo mokkal ndax lu baax la te joxewut tamit jéem koo xam lu sax nag tërlu ko wallahu taala a'lam bis-sawab. bismillahi rahmaani rahim sëriñ Saako ñu ngi lay nuyu bu baax la ziar sa laaj bi mooy mbokk moomu la wax ni dagan na ci ab jullit mu fekk kuy julli takkusaan fekk moom julleegul woon tisbaar dagan na ci moom mu roy ci moom yéene tisbaar te fekkee takkusaan lay julli ndax mooy ñoo bokk aw melo julli yi ñoo bokk luñ ciy jàng bokk luñ koy jànge xëy na looloo tax mu daganal ko ndax lenn ci mazhab bi daganal nañ ko waaye mazhabu sadal malikiya suñu mazhabu malik nanguwut loolu imam bi ak ki muy jiite ñooy bokk yéene julli gi ñuy julli ci mazhab mi bu fekkee def nga loolu ci bokk ci mazhab mi sa julli du baax wallahu taala a'lam bis-sawab. bismillahi rahmaani rahiim suñu Mbàkke Jóob ñu ngi lay nuyu bu baax la ziyaar borom bi subhaanahu wa taala moo wax ni wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna nee na ñi nga xam te ni da ngeen ragal seen wu yëkkatiku ci tooñ jigéen ñi nga xam te ni da ngeen nekk ñoom ñi seeni soxna ngeen gis leen ñu yëkkatiku ci seen kaw ci ñàkk a toppi ndigali suñu boroom yi lu mel ñàkk a julli wala ñàkk a woor
wala boog ñàkk a topp seeni ndigal yi nga xam te ni wuute ak ndigali suñ boroom lu mel ni duñ leen tàggu bu ñuy génn wala ñuy dugal geneen góor ci biir kër gi wala yu mel noona nee na ñooñu day na ngeen leen waar ci diine yedd leen suñ leen toppee xayrun bu leen laaj leneen suñ leen toppul nag ngeen gàddaay leen ci ab tëdduwaay tere leen seen bopp suñ toppee nag xayrun suñ toppul nag ngeen dóor leen baatu dóor leen boobu nag indi na wax ju bare bari ci mutaaxiroo yi ñu mujj ba ñu bari jaat sa jam lislaam day dóor jigéen fekk ñoo déggul lislaam bu baax waaye lislaam fa mu jële jigéen bu ñu ko xamoon danañ xam ni lislaam toroxalu jigéen waaye da ko joxub cëram moo tax ñiy faral di wax sax naan yàlla dafa wàcce aw saar ci jigéen ñi loola sax nekkul loo xam te ne xëy na lu yéeme la ndax yàlla wàcce na aw saar ci xorondom wàcce na aw saar ci lu gën a yees waaye teewut wàcce na aw saar sax si nag kon yàlla jox cër gi mu jox cër jigéen du caagane mooy lim wàcce aw saar tudde leen ko waaye déedéet la ca gën a yéeme mooy mu wax ni walahunna mislu alladi alayhinna bil ma'ruf jigéen ñi kat àq yi nga xam te ni moo dal seen kaw teewul nag àq yu bari yu ëpp sax ñoom ñoo ko moom ngeen war leen ko jox kon na ngeen leen joxub cër bokk na ci it jëlee ko ci bu njëkk ku musa am doom ju jigéen da ngay am kersa ba mu jaral la nga gas suul ko fekk muy dund wa ida al mawudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat l'islam jële ko ci loola siggil ko jox ko ab cër mu nekk kuñ war a boole ci société bi muy dondu am ay àqam ci biir néegu sëyam am ay àqam ci boo ko bëggee takk faaw nga jox ko ak cem faaw nga jox ko cër faaw nga dem ci ay kilifaam kon cër boobu la lislaam jox jigéen kon dóor nag as gor moom kenn du ko dóor maanaam as gor su nangoo topp kenn du ko dóor benn kañuy dóor mooy ka nga xam ne yedd nañ ko mu bañ wax nañ ko lu nekk delloo ko ginnaaw ca lam nekk ci ñàkk ca mooy yàlla gam nekk mu bañ ñu dóor ko dóori yar nag bokkut ak dóori mettital dóori yar mooy dóor yoo xam te nii duñ la dóor ci kanam duñ la dóor fooy gaañoo duñ la dóor ngir mettital la waaye dañ lay dóor rek ngir yar la dóor yoo xam du metti ngir ni as gor boo ko génneelee ab yar rek war naa mën a dellu ginnaaw ci lam doon def ci lu noona waaye nag koo xam te ni nag àggut foofa boo ko doon dóor guddeeg bu ci sax muy metti du tax mu dellu ginnaaw moo tax kon dóor du solution ci lislaam waaye ab junj la ngir yar rek waaye nag kenn mënu koo jële ci lislaam ndax nassu qur'aani waadix texte alquran bu leer nañ ñi la foofa kay xanaa ku la wax ni la lislaam day dóor da nga koy wax fa lislaam jële jigéen ak fa nga ko yóbbu ak lislaam nam diglee ñu dóore ko am na benn waaye bu mës a dóor nit ci kanam yonente bi alayhi salaam mer ni ko bul dóorate ci kanam inna allaha xalaqa aadama ala suratihi ci benn riwaaya mu ne inna allaha xalaqa aadama ala surati rahman benn riwaaya bi wér waaye benn bi wér na ala kulli xaal dóor mënees koo génne ci lislaam waaye nag lan mooy dóor foofu la problème bi nekk wallahu taala a'lam bis-sawaab bismillahi rahmaani rahim sëriñ bi ñaan ñu ngi leen nuyu bu baax sa laaj bi mooy gaal yooyu ñu laajoon sànq ñi ciy dem bu fekkee faatu nañ ci yoon wi luy seenub atte mooy ña leen yóbbu moom rey nañ nit ña leen yóbbu ci gaal yi rey nañ nit xanaa kay ñu xool rey ga ndax reyu tay la wala rey gu nuru reyu tay la wala reyu njuumte la waaye seen atte ñoom mooy rey nañ doomu aadama ñoom ndax ñoom ñi yóbboo amuñ yaqin ci ni ñi yóbbu dañuy àgg ginnaaw bañ tooñee réew mañ jóge tooñ it réew mañ jëm ci jalgati seeni loi ak jalgati seeni règle su boobaa kon ñi leen yóbbu moom rey nañ doomu aadama moom ñi yóbbu ci gaal yi ak ñi nga xam te nii ñooy dajale nit ñi comme ni nga xam te ni Tuubaa gi amoon na fi ñoo xam te nii ñi leen di wër dañoo doon dajale nañ ci biir dëkk bi buñ leen dajalee bañ bari ñu yóbbu leen ci oto ñu dem dugg gaal yi départ Mbuur wala départ Fayeen ñooñu moom ay assassin lañ ci lislaam
te yàlla ma waxoon ne innama jazaau alladina yuxaaribuna allah wa rasulahu wa yas'awna fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfaw min al ard atte yu métti yooyu la yàlla teg seen kaw nee na nañ leen rey wekk leen wuutale seeni tànk ak seeni loxo dagg tànk di joor bi ak loxo càmmoñ bi ci misaal wala ñu dàq leen génne leen dëkk bi kon ñooñu nga xam te ñoo yóbbu nit ñi ci gaal yi moom ay assassin lañ ci atteb lislaam rey nañ doomu aadama wala rey nañ ay bakkan yu bëree bëree bëri kon ci lislaam ñoom seenu atte mooy rey leen amma ñi yóbbu nañ ñoom mëneesu ta wax ni ñoom seenu mujj fii la wala fee la waaye ay julit lañ yoo xam te ni faatu nañ dañ leen di defal li ñuy defal ab julit bu fi bàyyikoo wallahu taala a'lam bis-sawab donte nag imam mën naa ijtihaad imam bi jiite imaamul muslimin mën naa ijtihaad daan ni man imam du ma leen jullee waaye dinaa yebal keneen ku leen jullee ngir jàjj ñeneen ñi mel ni ñoom ngir jàjj leen ngir ñu bañ koy defati bu ëllëgee comme nii nga xam te ne ni discours suñu mën taxaw wax ne ko noonu ngir jàjj nit ñi ngir ñu bàyyi ko wallahu taala a'lam bis-sawab bismillahi rahmaani rahim sëriñ ma jaw ñu ngi lay nuyu bu baax si laaj mooy laay ji borom bi subhanahu wa taala di wax ci suratul kahf ni qaalu yaa dal qarnayni inna ya'juuja wa ma'juuja mufsiduna fil ardi fa hal naj'alu laka xarjan ala an taj'ala baynana wa baynahum sadda qaala ma makkanni fiihi rabbi xayrun fa a'inuni bi quwwatin balaa yeex waaw yaajuuj ak maajuuj de ay mbindeef lañ yoo xam te ni mbindeef yu yéeme lañ yu am kattan yu am doole lool am na ci borom xam-xami tafsir yi ku mel ni ibnu kasir day junju naan fañ jóge mooy ba sayidna adama suñu maam di jaxasoo sayidna awa te seen ndox ma am na lu ci waddoon jaxasoo ak suuf si nee na ci suuf soosa te leen yàlla binde loolu nag waxi leen ci kii la bokk ci ahlul kitaab seen riwaayaat yi la bokk am na ñu ko jam waaye ala kulli xaal aw mbindeef lañ waxam mbindeef moo xam suñu borom mooy bind ñu am kàttan lool te seen kàttan gi yëpp nag ci yàq la jëm moo tax mu ni inna ya'juuja wa ma'juuja mufsiduna fil ardi dañuy yàq ci kaw suuf si borom xam-xam tafsir yi wët nañ ci yàq ci kaw suuf si mooy lan am na ñu ni mooy dañuy lekk meññeet yi fi nekkoon ak jur gi fi nekkoon yëpp ba kenn du amati lu mu dundee am ñu ne déedéet nit ñi ci boppam la ñuy lekk sax nit ñi ci boppam dañuy lekk doomu aadama yi ala kulli xaal li gën a wér mooy daal lépp lu ne ci kaw suuf rek dañ koy yàq lu leen mën a jëriñoo tamit dañ koy yàq ñoom Yaajuuj ak Maajuuj ci mandarga yi mag yi nag la bokk mandarga yi nga xam te ni bu xasee ñëw day wane ne alaxira léegi mu taxaw moo tax yéen di nee na mandarga yi alaxira yëpp yu mag yi bu xasee commencé ñëw day mel ni caq bu dagg bu ñëw rek balaa jeex moroomam commencé muy daaba gi Yaajuuj ak Maajuuj ak jant bi fenk fi mu daa sowe yooyu ci la bokk Masiix Dajjaal ci la bokk yooyu yëpp ci lañ bokk saxar si topp nit ñi di leen dàqe di leen yóbbu ci ardul mahshar tamit ci la bokk ci mandarga yu mag yi fa hal naj'alu laka xarjan ndax duñ la fay dara nga dimbali ñu defar ñu ab baaraas boo xam te ni duñ mën a agsi ci bi jëmmi doomu aadama yi di yàq wax nañ nag ni baaraas ba ñoom ñu ngi koy gas ndànk-ndànk ngir mën a agsi ci àddina buñ demee ba mujj jamono nag ci lañuy mën a yàq baaraas bi agsi ci àddina yonente bi saam nee na mbindee fi gën a bon lañ fi fekk ndax àllaaxira bu bëgg a taxaw nit ñu baax ñépp dootuñ nekkal ci kaw suuf dañuy dem sax ba daanaka ak jaamu yàlla alxuraan sax dañ koy yëkkati ci kaw suuf wala yaasu billah moo tax yonente bi saam daan na bokk ci ay ñaanam maan yàlla soo demee ba bëgg fitna ci nit ñi faqbidnii ilayka nang ma ngëpp nang ma jële ma ci kaw suuf indi ma ci yow maanaam loolu ak ñaan la wax ab julit dafa yàlla ma koy ñaan ala kulli xaal su ko defee kon Yaajuuj ak Maajuuj moom ci fitna yi mujj jamono la bokk ci mandarga yi waaye alaxira mi ñëw ci la bokk tamit yàlla nañ ci yàlla musal ñoo moo tax Zul Qarnayni
kenn la ci sëti Seydina Nuux yi sëtub Yaafis ibnu Nuux la moom nag am nañu ni mooy Alexandre le Grand waaye daal ala kulli xaal nit la ku baax koo xam te ni yàlla defal na ko kàttan lool may ko kàttan gu jéggi dayoo ba tax na sax ñoom biñ ko gisee dañoo ñaan yàlla dañu ko ñaan ni ko doo ñu dimbali ñu fay la nga defal ñu ab baaraas boo xam te ni mooy baare Yaajuuja ak Maajuuja muy mbindeef yu doy waar yi nga xam te ne ñëw pour yàq kaw suuf mu d'accord ci leen qaala ma makkanni fii rabbi xayr li ma suñ borom jox ci kàttan doy na sëkk du ma leen ci fayeeku fa a'inuni bi quwwa yéen dimbali leen ma rek jox ma li may soxla ci main d'œuvre moom soxlawuma ko waaye li ma soxla mooy matière première yi ma koy liggéeyee lu mel ni nuxaas lu mel ni përëm ak aluminium bi may jëfandikoo ak weñ yi may jëfandikoo yépp ak ni ma koy tàngale ba mu ruy ba ma mën cee defal baaraas bi loolu yooyu moom soxla naa ko waaye soxlawuma nag lu ngeen may dimbalee soxlawuma lu ngeen may fay boroom xam-xam tafsir nee bokk nañu li ñu jariñoo ci aaya bi mooy képp ku yàlla jox xam-xam buñ la ko laajee la ca gën mooy nga bañ caa fayeeku te yaakaar ci fay suñu borom rek subhaanahu wa taala loola daa nekk loo xam ne barkeel sa xam-xam dana ko yokk te dana la yokk ay tuyaaba ci suñu borom boo ca fayeeku nag wàññiwul dara waaye daal nii Dul Qarnayni def biñ ko waxee ni ko ñu fay la nga defal ñu baaraas daf leen a wax ni leen yàlla jox na ma kattan gu ma ko mën a defee comme yàlla jox na ma kattan gu ma ko mën a defee nag kon du ma leen ci fayeeku ma asalukum alayhi min ajr loolu yonent bi alayhi daa wax du ma leen laaj ak fay ci lii ma leen di jàngal ak yàlla mii ma leen di wax mooy kan ak diine ji ma leen di leeral du ma leen di laaj ak fay moo tax kon Dul Qarnayni moo defar baaraas boobu nga xam te ni moo baaree fi ñu ne nii Yaajuuja ak Maajuuja mën ñu as ci àddina yàlla ñu yàlla musal ci ñoom wallahu taala a'lam bis-sawaab bismillahi rahmaani rahim sëriñ daam ñu ngi lay nuyu bu baax nuyu waa Niger yëpp sa laaj bi mooy dangaa gis foofu ci Niger ñoo xam te ni seen doom bu juddoo ci bis bi lañ koy tudd te la nga xamoon ci sam réew wala ci sa mazhab la ci gën a siiw mooy doom bu juddoo ci bisub juróom-ñaareel bi lañ koy tudd waaw xadis bi de loolu la wax xadis bi ci yonent bi salaam wax ni xale day dees na ko rendil dees na ko tudd dees na ko wat ci bisub juróom-ñaareel bi mu juddoo bisub juróom-ñaareel na wax ju bari am na ci ban bis la ci ndax bi mu juddoo la ñuy commencé wala bu juddoo ba suba la ñuy commencé wala yu mel noonu waaye bu ko tuddoon ci bisub njëkk bi dara newu ci ndax jëmmi tudd moom ak ngénte sunna rek la ci sunna yonent bi alayhi salaam la bokk wallahu taala alam bis bismillahi rahmaani rahim sëriñ Xaadim Njaay ñu lay nuyu bu baax waa sa laaj bi mooy danga wax ni daa am lu xew ci dëkk bi te mooy maanaam ay match yi am ngay wax ni bu diw gañee bu fekkee wax nga ni diw mooy gañee bu gañee nga am nangam ñaari mbir na ne ci loolu bi ci njëkk bi mooy bu fekkee yow miy wax di bokk ci mbir mi dangaa joxe xaalis nga xam ne bu kooka gañewut da ngay ñàkk xaalis ba bu gañee nga am xaalis bi nga moomoon ak bu jàmbur su boobaa carte la dafa xaraam innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuuhu boobu mooy wàlla ni dafa xaraam bu fekkee nag kenn rek moo teg ci misaal ma ñëw joxe sama junni daal ni junni bi de dama koo teg ci misaal yéen ñaar kursu leen bu ngeen kursoo ku raw ma jox ko junni bi su boobaa moom dara newu ci su fekkee noonu lay demee dara newu ci mu def leen nag ndax loolu rajmun bil ghaybi la wala déet maanaam diway gañe mu gañe wala diway gañe wala yu mel noonu ndax loolu jéem a xam xaybu la te jéem a xam xaybu dafa xaraam ci ab julit loola moom beneen mbir la bu fekkee dafa wax ci expérience am rek xam ni équipe sangam kat moo war a man équipe sangam su boobaa moom expérience rek la waxee bu fekkee nag da ko jéem a teg ci rajmu bil xaybi ci irafa gisaane wala yu mel noonu su boobaa moom
day xaraam day dugg ci bokkaale borom bi subhanahu wa taala waaye bu fekkee daal kii teg ku gañe dem ak la ngeen tegee ñaar su boobaa carte lay doon bu fekkee nag ku bokkut ci mbir mi moo ñëw daan ne ku gañe ma jox nangam su boobaa jaxale rek lay doon wallahu taala alam bisawab bismillahi rahmaani rahim sëriñ Abdou Khadir al Baghdadi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax nisaabu xaalis day soppiku ma koy mujjee xool nag àggoon na ci 300 yu tegal tuuti waaye day soppiku jamono bu nekk nag day baax ñu dem ci marché bi gëstu ko ba xamaat ko atteb jox loxo jigéen dafa xaraam ci lislaam ku ko bëgg a daganal mënoo cee indi ab tettal lii firndeel xaraam gi doon dalil bi nga laaj mooy yonente bi alayhi salaam moo wax ni inna la nusaafihu nisa wala boog nahnu qawmun la nusaafihu nisa aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam ñun day ab umma lañ ab nation lañ boo xam ne duñ jox loxo jigéen mooy keroog ba jigéen ñi ñëwee bëgg a jaayanteeg moom joxu leen loxo dafa wax rek ni ñun duñ joxe loxo loolu mooy firnde ji moo tax beneen xadis ñëw nañu ni yonente bi alayhi salaam ab loxoom mustalaal loxob jigéen maanaam jigéen joo xam te ni du soxnaam wallahu taala a'lamu bis-sawab wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain